Assalam la famille, j'espère que tout le monde se porte bien. Ginnaaw bi ñu ñëwaat di ziar ndokkalwaat ci occasion seen abonné ak seen suivre ngeen suivre chaîne bi di comprendre la grammaire française en wolof nga xam toujours mu ngi leen di teewal di leen gaaral ay vidéo yoo xam ne mi concerne ñu tuddee grammaire française mu nekk ay vidéo yoo xam te ne si dañ leen di détaillé à bien préparé détaillé ba mu nekk lu keroog lu évident loo xam ni sans doute est incertitude ñun jaajëfalaat di leen wax dalal leen ak jàmm bienvenue directement ñu ñëw suñu leçon tey bi nga xam ne mi concerne li ñu tuddee initialement le mode indicatif ñaar bi nga xam ne leer loolu nañ di jëm ci loolu ñoo xam mode dafa séddu ko ci ñaari xaaj personnel ak impersonnel defe naa loolu dina gën a leer ginnaaw bi nga xam ne leeroon na nañ ñi xam ne ci jaaral rek wala xaaj jaa ngi noonu mi mode personnel ak mode impersonnel mode personnel bi ñu koy wax moom mooy ñeenti mode yi la am te mooy l'indicatif le conditionnel le subjonctif l'impératif mode impersonnel moom mooy l'infinitif le participe le gérondif waaw loolu leer na nañ du aju ñu ci détail ji guddal parce que jot nañ ko expliquer ci leçon passée le mode indicatif mooy lan l'indicatif est le verbe ou bien est le mode verbal le plus utilisé dans la conjugaison du français. Il est généralement utilisé lorsqu'on décrit les choses et les actions de la réalité. Il n'y a pas de place au doute ou à l'incertitude. Indicatif mooy mode verbal bi ñu gën a jëfandikoo ci conjugaison français bi ñu def conjugaison ci biir français ci langue français mode indicatif li ëpp ñuy jëfandikoo moom mode indicatif bi nag généralement moo ñu gën a jëfandikoo ci bu ñuy melal mbir yi ak xew-xew yi nga xam ne moo am yu réel al ahdaas al xaqiya al waaqaiya al ahdaas al waaqaiya al xaqiya yi nga xam ne dañoo am réellement duñ jur certitude duñ jur sikk-sàkk il n'y a pas de place au doute ou à l'incertitude arabul yaqin duñ ko jur dañoo nekk fee yoo xam te ne si yu wér la yu am la réellement ci lañ ko jëfandikoo moom mode indicatif exemple je repars ma voiture damay defar sama oto repars ku ne xam na ni benn verbe la boo xam ne dañu ko conjugué ci présent de l'indicatif mu nekk ci mode indicatif mode bu njëkk nga xam ne repars benn xadas la benn action la boo xam te ne si ni bu réel la bu am la bu vrai boo xam te ne si ni du waral sikk-sàkk du waral incertitude riba wala arabul yaqin du am na réellement fekkoon amul mu nekk loo xam te day jur sikk-sàkk wala incertitude beneen tëggi nii jëfandikoo sixa uxra. Voilà, j'espère que c'est évident et très clair et en détail donc ñëw ci li nga xam te ne si moom la mode indicatif am ñu ne on a 4 simples ou bien on a 4 temps simples à l'indicatif jëmmi mode indicatif bi am na ñeenti temps simple yoo xam ne am na ko ñu neme j'espère que leer na mi ngi noonu comme ni ko pratiquer ci table bi nga xam ne nañu jàkkaarool le présent ak le parfait le passé simple le futur simple al xaadir الماضي الناقص الماضي البسيط المستقبل البسيط temps yi nga xam mooy yi nga xam ni mode indicatif am na muy 4 temps yu ñu nommé voilà comme ni nga xam noonu la amee yenn ñeenti temps composé te mooy passé composé et plus que parfait et passé antérieur et futur antérieur المستقبل المتقدم الماضي المتقدم passé composé al maadi al murakkab mooy yi nga xam ne moom la ko arab di waxee mu di ko parfait al maadi ak tàmm kon li mooy 4 temps composé yi nga xam ne mode indicatif am na ko. Ces temps permettent d'exprimer les actions présentes les actions passées ou les actions à venir temps yooyu nga xam ne jotaay nañ ko nommé ko day yombal ñu leeral action yi nga xam te ne si nii yu teew la nii réellement am nii ak action yi nga xamante ne si nii yu passé la amoon na bi shaklil maadi wala action yi nga xam ni moo nar a xew al ahdaas allati satahdus fil mustaqbal moom la ñuy yombal ñu mën ko exprimer ñoom temps yooyu ñu détaillé foofu le présent le passé et le futur voilà je pense que la leçon du jour est clair et en détail et très évident dina wax neen en fekkee ne abonné gi leen ci chaîne ngeen abonné ta bés ko notification ngir mu leen mën a yëgal toujours vidéo yi nga xam ne moom di carte ñu mën sa jëriñ ñu baax ba ngeen mën ko partage SVP ngir jël li gën a mat